asalaamaaleykum mbokki àddina asalaamaaleykum mbokki Sénégal yëpp rawatina waa Tivaouane bu ngeen gisee la jeunesse tidiane bii nga xamante ni ñoo taxaw fi di 100% Pape Malick Mbaye ñoo ñëw di leen wax bis boobu nga xamante ni moom la ñuy def ci jouru noppalu nga xamante ni fépp soppee Pape Malick Mbaye nekk 100% bépp ñooy dajaloo jouru noppalu ñëw fële ca bayal bi nga xamante ni Serigne Abdoul Aziz Al Amine moo ko moom tabaarakallahu ci Lansar di wax ni ñu ngi ci woo bépp jeune tidiane bu nekk ci àddina foo ne boo ñëwee Tivaouane ñu ngi la ciy invité di wax ni bis la boo xamante ni la jeunesse tidiane yaa ñoo ko moom bis ba nag sëtu Cheikh Seydil Hadji Malick Sy moo koy def sëtu Serigne Babacar Sy di doomi Serigne Abdoul Aziz Al Amine di Serigne Sidi Ahmad Sy sunu Serigne mooy def bis ba Pape Malick Mbaye moo koy taxawee ak bépp waykat bu nekk ci Tivaouane ak Cheikh Tidiane Mbaye sama xarit bii sama rakk ji waaye bis ba nag ñu ciy rendre hommage ñaari magi tidiane yoo xamante ni ay taalibi Serigne Babacar Sy lañu woon di góor gi alaaji Aala Ndiaye ngeen xam ko bu baax tabarakallahu taxawaayam ci xadara bi ak ki nga xamante ni muy góor gi Baye Dame Diop Mansour tabarakallahu li tax ñu leen di delloo njukkal mooy seen pas-pas ci Serigne Babacar Sy moo tax jeunesse bi ànd di xeeñtu seen pas-pas taxawaay bi ñu taxawoon ci xadara Cheikh Seydou Mba ci Seydi Aboubacar Sy moo tax ñu def ko kon mbokk yi ñu ngi leen di jox rendez-vous jouru noppalu insha allahu rabbi ci bayaalu Lansar bi nga xamante ni Serigne Abdoul Aziz Al Amine moo ko moom lépp lu ngeen daan gis ci jouru noppalu 100% bi di ko def ren la organisation bi di gën a baax ren la taxawaay bi di gën a baax insha allahu rabbi ku ca ñëw di nga xam ne jeunesse tidiane yëpp dajaloo nañ ñëw ci 100% Pape Malick Mbaye bi ngir bëggalanteeg suñu bopp kon ñu ngi leen di jox rendez-vous insha allahu rabbi jouru noppalu bu soobee yàlla ca Lansar ñu ànd ko Pape Malick Mbaye ànd ko Cheikh Tidiane ànd ko nabien yëpp ak 100% bi ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm ba jouru noppalu insha allahu rabbi alhaji Malick Diop ak Mame Ndokh TV jërë ngeen jëf